clap clap mooy tàccu clap loolu mooy clap mooy tàccu. Don't clap your hands bul tàcc say loxo. Don't clap mooy bul tàccu rek. Your hands mooy say loxo say yoxo. Bul tàccu don't clap bul tàcc. Donc clap your hands mooy nga tàccu leen loolu mooy clap your hands. Ok don't clap mooy bul tàccu. Put your hands up mooy yëkkatil say loxo wala yëkkati leen seen yoxo. Put your hands up. Moom ak raise your hands benn lañu. Raise your hand ba léegi mooy nga yëkkati sa loxo ci kaw. Raise your hands ak put your hands up mooy nga yëkkati seen loxo ci kaw. Snap mooy morceau. Snap loolu mooy morceau. Snap your fingers mooy morceau say baram. Snap your fingers mooy nga morceau say baram. Crack mooy foq. Crack mooy foq. buñ ne crack your knuckles mooy nga foq say baram li nga xam ne moo mën a foq loolu mooy knuckles distance yooyu. ok rub mooy foto say loxo loolu mooy rub. ok buñ ne rub your palms nga foto say tenq donc fi ngay téye loolu mooy your palms. ok nga foto shake mooy wiccax. shake mooy yëngatim. shake the tree. Shake your hands mooy nga wiccax say loxo waaye shake nag mooy yëngal tim ba léegi yëngal moo tax joxe loxo tim shake your hand la ñuy wax. sniff mooy ngisagu loolu mooy ngisagu sniff. Stop sniffing, you are bothering me. Bàyyil sa ngisagu yaa ngi may déranger. You are bothering me mooy yaa ngi may déranger yaa ngi may yàqal. Stop sniffing, you are bothering me. Cough mooy sëqët loolu mooy cough. You are coughing. What happened? You are coughing. What happened? yaa ngi sëqat rek lan moo xew. What happened again? lan moo xewati. dégg nga are you sick ndax danga feebar. are you dégg nga ill ba léegi ndax danga feebar. I have a cold. I have a cold. I have a cold mooy dama soj. I have a cold. When I am cold mooy dama sedde bu ànd ak verb to have muy dama soj. Itch mooy korokoro jël sa loxo dugal ci sa nopp. ok itch. Don't hurt yourself. Don't hurt yourself. Bul gaañ sa bopp. Don't hurt yourself. You are itching a lot.
anytime you're itching, don't hurt yourself. yow li ngay koro bari na de daa bari. bul gaañ sa bopp, bul gaañ sa bopp ci nopp. def def mooy tëx, mooy ñàkk dégg. def tëx. blind nag mooy gumba. def mooy tëx, ñàkk dégg. comme a deaf person doesn't hear anything. A deaf person, whether man or woman, doesn't hear anything. ku tëx du dégg dara, du dégg. A deaf person doesn't hear mooy du dégg, du dégg. Snore snore mooy xaral bu fekkente ne da ngay nelaw loolu mooy snore. Example ma ne yesterday you slept deeply. démb say nelaw xóot na de. sleep deeply mooy nelaw yu xóot. deep mooy lu xóot. deeply mooy ci anam bu xóot a xóot. donc yesterday you slept deeply. pour ñu mën a am moo bi, how did you know that? how did you know that? nan nga ko xamee, nan nga xamee loolu. how did you know that? yow nan nga xamee ne samay nelaw daa xóot yesterday? how did you know that I slept deeply? Because you were snoring. Because you were snoring. Because yesterday I was next to you and I lay down next to you and I hear the sound comes out your mouth. What was the sound like? Toast mooy youth. I'm sorry. Exemple pour ñu comprendre ma ne my pillow is wet. My pillow is wet. sama ngeeganaay daa guus, maanaam daa xaw a tooy. I think I was tossing. I think I was tossing. I'm sorry to tell you, but I think I was tossing. yaakaar naa dama doon yuut. I think I was tossing. Bye.